asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp seen chaîne sama xalaat TV di leen fàttali ñu ngi si daal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga bio nekk fële ci diwaanu li nga xam mooy Kër Massar di def li nga mooy médecine traditionnelle médecine bi di sukkandiku nag ci ay gàncax yoo xam ne dafay sax fii ci réewum Sénégal professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. tey nag professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la nuyu ziar ñi siiw dañuy ñëw ci li nga xam ni comme niñ ko defoon ci vidéo bi jiitu ci semaine bi passé ñu ngi woon ci tàndarma bii nag dañuy ñëw ci bisaab maanaam bisaab bu xonq bi ñuy defar ci weeru koor bi moom ndax après koor mën nañoo continuer di ko defar comme niñ ko waxoon ci tàndarma ji tàndarma ji gars yi koor gi rek lañ koy lekk koor gi jeex mais bisaab bi tamit gis nañ niñ koy consommer ci koor gi jeexee day xaw am ralentir tuuti quoi voilà ay peut-être ñuy jaay ay crème ak ay yooyu quoi léegi nag lan ngay conseil nit ñi ci bisaab bu xonq boobu pour nit ñi gën ko mën di utiliser même après koor. waaw sëñ Pape de li may conseillé li may gën a wax daal. pour wax ji leer boobu maanaam boo ko doon tënk. man sama waa kër xam nañ ko ci man. mais boisson gazeuse yi du ma ko naan. c'est-à-dire que naturel bi. muy bisaab bi. c'est-à-dire que moo gën a économie. moo gën a baax. c'est-à-dire ñun li ñu am lépp dañ ko respecté wul mais bu ñu ko respecté woon. ay boisson ak ay rane yi yëpp soxla wuñ ko. dëgg la dañuy defar suñu jus bopp jus naturel. et bisaab li mu mën a faj Pape dafa bari. bisaab dara mënu ko ci tension. tension buy yéeg. booy naan bisaab lu baree bari bu yàggee da koy wàccee. comprendre si bisaab. gis nga sax parfois da ngay gis koo xamante ne bu tey bu kiyee bu amee coono. sonn wala yooyu dañ naan ko defaral bu yëg bisaab. ak kel surtout. donc gis nga. li muy faj bari na. donc bu fekkee nit ki dafa amee tension buy yéeg. suy naan bisaab bu bari. mën na dem ba tension boobu day normal. mën na ko cee génne. bu fekkee ku am les maladie cœur la. maladie yoo xamante ne feebar yoo xam ne ci wàllu xol beeg yu demee noonu la. bisaab bi baax na ci bu koy naan da koy utiliser da koy dindi. su fekkee koo xam ne dafa bëgg di nelaw maanaam day manqué nelaw. bisaab bi baax na ci moom. bu fekkee dafa bëgg énergie. maanaam am force daal wala kàttan tuuti. waaw di naan bisaab baax na ci moom. bu fekkee dafa bëgg a wàññi coono fatiguement ak yu demee noonu. maanaam day fatigué wala yu demee noonu. di naan bisaab bi baax na ci moom. même cholestérol bu fekkee nit ki dafa amee cholestérol. di jël bisaab bu xonq bi. di ko def jus di ko naan baax na ci moom. day renforcer aussi le système immunitaire. doomu aadama bi daf koy yàq bu baax a baax. baax na ci aussi li ñuy wax la digestion. nga xam ne dañuy am problème bu ñu lekkee du gaaw a rees wala yu demee noonu. su ñuy jël boisson bi. di ko naan. muy boisson bisaab bu rouge bisaab bu xonq bi. donc da koy day gaaw ci reesal. ba ci affaire ballonnement ñi nga xam ne dañu amee ballonnement aussi boisson baax na ci ñoom. muy bisaab bi. daf koy jus rek di ko naan. bu fekkente ne ñi nga xam ne dañu amee règle douloureuse. xam ne bu ñu gis règle day metti muy suñu mbokk jigéen ñi. ñoom aussi baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañu amee système urinaire. bisaab bi baax na ci ñoom nga xam ne bu ñuy saw dañuy am jafe-jafe. bisaab bi baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañu am problème mu foie. bisaab baax na ci ñoom bu ñu koy utiliser. ñi nga xam ne dañuy soj. wala ñuy sëqat. bisaab bi baax na ci ñoom. ñi nga xam dañoo hydratation dañoo am manqué ndox seen yaram. déshydraté wu waaw. baax na ci ñoom. ñi nga xamante ne dañuy amee anémie. manque deret. globules rouges ak yu demee noonu. bisaab bi baax na ci ñoom. kon da ngay gis ni Pape bisaab bi du koor rek dañ ko war a utiliser. baax na ci doomu aadama. donc nit ñi war nañ koy naan lu baree baree dañ koy def sama war rek man lu ci bëri dama koy naan sans sucre. dafa ko noonu naan ko. waaw bu amee sucre it baax na mais mën nga ko naan boo ko tàmmee naan sans sucre aussi baax na. waaw ba bi ci des tamit ñi nga xam ne dañ leen tere suukar ak yooyu. waaw surtout ñi nga xam ne waaw. tamit mu ngi noonu mën nañ koy naan sans sucre. su fekkee tamit mën nga koy naan avec sucre tamit bu fekkee amoo jabar amoo dara mën nga ko naan ak sucre tamit def ko sa jus di ko naan amul benn problème. mën nañ koo suukare lem. moo gën. waaw moo gën. léegi nag xam nga bisaab bi bu xonq laa wax. ndax bisaab bu weex ak bu xonq bi ñoo ci yem wala.
waaw bu weex bi tamit baax na de am na yu muy faj de. mais am na yoo xam ne nag bokkule wu ko ak bu xonq bi. bu xonq bi spécial waaw voilà comme bokkuñu lépp kon benn nañ ko waaye. waaw kay mais am na yu ñu kiile. luñ bokkale yu bokkale yu bëri quoi. d'accord dama doon yaakaar question de couleur rek la quoi. non non question de couleur. comme question wu kii la. parce que am na yoo xam ne yu bu weex bi moo ko gën a mën que bu xonq bi. d'accord bu weex bi. waaw dinañ si ñëwaat. dinañ ciy ñëw d'accord kon loolu am na solo macha allah professeur ma vidéo duñ ko guddal nag comme semaine passée. semaine passée bi xaw na gudd tuuti. mais bi dañ koy gàttal kon ñu yem foofu. si njëriñ yi nga xam ni partagé nga ko ci bisaab bu xonq nit ñi di ko gën a bàyyi xel di wàññi boisson yi ñuy defar di ko jënd. di gën a yokk boisson naturelle. muy jiwu bisaab yu mel ni jiwu bisaab. ay buy ay et cetera et cetera. so loolu je crois yàgg nga ci insister. te loolu moo gën a baax ci suñu wér-gu-yaram. te bi nga wax sànq dafa am lu doon sama xel bi ñuy waxtaan semaine passée ci infarctus. xam nga da nga ne artères yi ñooy bouché. te dafa mel ni bisaab bi ngay wax léegi ni nga wax si njëriñ yi nga wax bokk na ci li nga xam ne day tax artère bi baax na voilà baax na ci waaw effectivement baax na ci cholestérol. baax na ci circulation sanguine. voilà kon ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. kon professeur ñu ngi lay remercier. ñu ngi lay fay sëñ waaw jox rendez-vous ñuy suivre vidéo bii di ñëw. incha allah jërëjëf.